R+3 R+4 la gis nga studio bi ñu nekk ak studio yi gis nga ko lépp rek sant yàlla ndax it nag defe naa boo dee def carrière 25 ans yàlla war na laa mën a baax ngay denc tuut rawatina boo amee ay ambition ci sa réew voilà donc mën naa ne vraiment groupe bi lépp c'est fait sur fonds propres benn banque et je le dis ici devant tout le monde joxuma ci crédit kenn lebaluma ci xaalis nguur jàppalewu ma ci alalam kenn jàppalewu ma ci du état du kenn man maa jël sama alal investir ko ngir bëgg sama réew bëgg a suuxat sama réew bëgg a taxaw sama réew bëgg a créer ay emploi ndax tey boo dee xool fi ñu nekk nii am nañ fi minimum 70 personnes yu fi liggéey entre Go Event nga xam ne mooy agence événementielle bi nga xam ne mooy lijjanti samay concert di def les produits dérivés di def produits publicitaires ndax dañuy def ay produits publicitaires di def ay cadeaux d'entreprise yu bëri sociétés yu bëri ci sous région bi ñun ñoo leen di defal ay publicité ak yeneen ak fii ay institutions yu mel ni ay UNFPA ak yooyu di ñu sant ay projet de production musicale nga dem ci biir label Sabar ak production yi nga dem ci beneen côté bi muy association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo nga xamante ni nii lépp luy action de développement éducation la santé le civisme ñoom ñoo koy gérer réhabilitation école yeeg yeneen yooyu yëpp kon mën naa ni fii boo calculer ñi fi nekk yëpp ak groupe bi ñu bees ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir Femme FM lépp boo ko boolee journaliste et tout confondu yegg nañu ba dépasser 70 personnes te incha allah ci suñu ambition ñaan nañu yàlla yegg fu raw foofu waaw yegg fu raw foofu ndax ñi ngi bëgg a ubbi télé tey jii suñu aspiration dafa nekk loo xamante ni nii sous régional la maanaam nekk Afrique gépp ndax tey fu mel ni Mali bërki démb laa fa jóge njiitu réew ma vraiment ma leen di gërëm bu baax ci gëm bi ñu gëm suñu projet jox ma licence pour rajo bi ñu ngi liggéey ak ministre bi foofu monsieur Tall pour am autorisation télé yi suñu ko ubbee Niger it am nañ fa licence parce que li ma bëgg ci Go Média muy Gawlo Office Média ak Femme FM moo di baatu jigéen ci Afrique nekk benn baat boo xam ne synergie lay doon maanaam fépp fuy Afrique jigéen ñi seen àq ak seen yelleef ñu di ko gën a sàmm gune yi jigéen ñu di leen yóbbu ñuy jàng ndaw ñi ñu di leen gën a taxawu après seen i njàng ñu am liggéey jàmm gën a am Afrique aada ak cosaan ñu gën ko valoriser te loolu defe naa ne communication bokk na ci gannaaw musique li ko mën a indi moo waral vraiment ñu ne Femme FM Go Média du nekk rek Sénégal mais partout en Afrique ndax dañu bëgg voilà suñu kàddu mais am na sànq foo wax daal ba tudd du banque du partenaire et cetera ba daal di wax du nguur moo tax ma tikkee ni la du nguur ñi jàpp ne daal kumba régime bi nekk fii daal jàppale nañ la bi ngay taxawal sa groupe de presse beeg yooyu nag waaw xam nga nit ki moom boo nekkee ci àddina nit ñi dañuy am xalaat rek jàppale ñu la dara waaw joxuñu ma wax dëgg yàlla seenu dërëm ma def ko ci sama groupe de presse bi sama groupe de presse bi daal wax dëgg yàlla ma monté man mii te ci télé laa toog di wax maa jël sama alal def ko ci te fii ngeen di gis nii ñu ne fi weer wu jot am nañ fi minimum charge salariale boo xam ne lu mu tuuti yegg na 11 millions wala mu dépassé ko groupe bi ba mu démarré ba tey mët na 6 mois weer wu jot ñi ngi sant yàlla ci kattanam ñi ngi fay salaire yi te musula passé le 5 samay collaborateur ñi ngi may xool ñi ngi may dégg te fii kenn salaire am musu fee tardé loolu lépp nag sant suñu borom waaye nag ci leen na ma di ci gërëm rek wax dëgg yàlla président Macky Sall ndax li ñu naan bu lekkee alom na ko gërëme cooy moo ma gëm it nag wax dëgg yàlla jox ma sama licence ndax projet rajo bi ak télé bi ba ma ko teelee bëgg yàgg na Ablaye Wade sama papa la ba mu fi nekkee laa ko bëggoon te wax dëgg yàlla aw ma ko woon Macky Sall bi mu ñëwee nag ma wax ko sama projet téye sama projet ni du ma ko wax kenn ñu may copier moom lay xaar ba toog ak moom ba ma toogee ak moom it baat ak tontu la ndax ca saasal ma ne yow lii dama lay jox licence su rajo sax amatul mais il faut ñu jox la sa licence ndax li sa rajo bi wundu sa groupe bi wundu loolu développement Sénégal la njariñu Sénégal la te bu ma la ci jàppalee man Sénégal laa jàppale looloo ma ñor rawatina bi nga ne jigéenu jom kon sa licence daal di may booleeg Abdou Karim Sall moom it wax dëgg yàlla taxawalu ko mu liggéey ci bu baax foofu daal ci fànn woowu daal jàppale na ma ci te maa ngi ko ci gërëm bu baax loolu sax lañ leen di doyee waaw waaye daal gis loolu lañ leen di doyee waaw dëgg rawatina it booy liggéey loo xam ne nii développement Sénégal la ndax emploi yi may créé day wàññi chômage kon ñoom laay jàppale rek d'accord mais daal gis nañ ni tamit Coumba Gawlo wax nga sa diggante ak président macha allah ci rajo beeg yooyu mais daal seetaan nañ fi sa concert yu bari ñoom sax dinañ teew ñoom ñii ne fi tey dañuy teew waaye daal saay bu waxee ba tudd Ablaye Wade rek salle bi daal mel ni lu taxasu bënn saan bi réer mu mel ni yow daal da nga am benn relation bu particulière ak Abdoulaye Wade waaw sama relation ak Abdoulaye xam nga Mouhamed ku bañ ñu mere la ndax say kóllëre boobu da ngaa amatul kóllëre wala yow gëmatoo suñu borom ndax man Mouhamed mi bu dee sama xarit te nekkul xaritu kee duma ko nëbb ndax bëgguma dërëm ba ma bëgg ca kee tax may nëbb ni Mouhamed sama xarit la
damay wane ni Mouhamed mii nag sama xarit la te sama xarit bu dëgër la bu ma kee dee bëgg ma ca te xam ne loolu yàqul sama digganteeg moom dara ndax defe naa àddina aussi li ñu fi nawe nit ci man ci sama gis-gis moo di ngor moo di kóllëre te nit ki boo ko xamee ba nga amee fukki at ak ñeent kooku mën naa ni dootul ak xarit wala ak kóllëre diggante papa ak doom la te président Ablaye Wade ba ma amee fukki at ak ñeent di soog a démarrer sama carrière nga xam ne ñi ma gëmoon bëriwul ndax xale bu jigéen laa bu amul woon doole di jàngi di dox di jàngi école ña ko doon jege it bëriwul di ko daw ndax opposition boo ca nekkee defe naa ñi ngay gis dootul bëri wax dëgg yàlla man ma daan dem këram fii Point E mu def ma comme doom di ñëw samay événement di ma taxaw boobu ba tey kóllëre gi dañul ma jàppe ko papa mu jàppe ma doom te bis bu ne nag bët boobu rek la may xoole te loolu dara du ko dindi ndax Ablaye Wade ci sama xol la ne man maa bëgg Ablaye Wade sama xol ndax sama papa la te loolu nag du dindi dara ci sama relation ak keneen ndax man réew mi fi laa dëkk fi laa juddoo fi laa yaroo te it defe naa ni Mouhamed aw ma fi sens interdit te nit ki ni ngay def ba doo am fenn sens interdit yaa koy may sa bopp ndax defe naa ni même ñi fi nekk muy régime bi muy keneen ak keneen ak keneen fu ma fa wootee dañ may recevoir ndaxte li ko waral defe naa mooy dan maa jàppee li ma doon rek ak li may liggéey Sénégal ak li may jëf pour Sénégal ak it fi nu ma teg rek ma koy sant yàlla. d'accord mais gis nañ tamit buñ desee kon sa diggante ak Abdoulaye Wade ba léegi xam naa nag di nga ni lan moo waral lii waaye loolu daal ceetlu la goo xam ne maanaam ñëpp ñoom ñoo ko def comme ni nga ko expliqué nag ñu bëri xamuñu ko woon ne 14 ans la kon affaire bi du tey. ba ma amee 14 ans. waaw ba ma amee 14 ans. ba léegi waaw ba léegi yaakaar naa ni. waaw kon ëpp na 25 ans. voilà yàlla na gën a yàgg. kan Diallo nag. kooku moom borom maami Elimane sama xarit la. ñu gis da nga koy tuddee daal sama xarit ba léegi ñu ci opposition bi waaye diggante ma Kumba moom ba léegi. Mouhamed nit da ngay am kóllëre man sama xaritu démb ñooy sama xaritu tey ndax pour man xarit nga jàpp ko nga am ko mooy xaritu démb dafa am solo te Amadou Kane Diallo xarit bu mët xarit la xarit bu mët a àndala ngi noonu ndax koo xam ne bu sa bët xonqee nga gis ko boo jaaxlee gis ko léeg-léeg sax day jël otoom ni ma tey maay sa chauffeur di ma dawalal kon kooku sama kóllëre la fàtte na ne ministre la woon fàtte na mais dafa jàpp rek diggante kóllëre gi ñu am maag moom ak diggante gawlo ak géeram diggante nit ak jarbaatam kon kooku bokk na ci sama xarit yi nga xam ne tey bu sama bët xonqee moom laay gis ak ni ma amee yeneen xarit mais man kóllëre pour man dafa am solo ndax nit gis nga Mouhamed sooy ànd ak nit ndax dafa yor bis bu alal ji jeexee da nga koy ba mi ngi mel ni jigéen boo ko takkee ndax dafa taaru bis bu ñaawee foo jaar wàcc ko boo àndee góor it ndax dafa yor alal bis bu yoratul alal ja nga ba ko moo tax ànd boo gis rek na ko dëgg lal na ko sincérité lal ak it na ko cofeel lal te man loolu lay àndeek nit te man sama nit fu ma toll rek ak ku mu mën a doon damay sàmm kóllëre boobu ndax àddina kóllëre rek lañ fi am. tey moom seen émission seen jotaay la nag bu spécial nañ jël musicien bi te ko fee indi leader d'opinion Coumba Gawlo kilifa ci biir réew mi maanaam boo génnee di dox nag nit ñi dañ naan ma nga nee loolu nag yàlla moom moo koy def leader d'opinion kon nag nañ waxtaanee itam wàllum actualité plan Sénégal émergent 2035 Sénégal fii mu nekk nii dafa war a jóge décollé nga nekk doomu réew mi daal nan nga gisee plan yi ñu lal daal ngir lu soxali réew mi plan Sénégal émergent boo ko xoolee Mouhamed ci globalité maanaam ci li ko ëmb lépp lu am solo la ndax perspective yu am solo la ndax 10 000 milliards buñ ko waree dajale ngir mën a financer ay projet fii ci réew mi pour régler ci mbirum éducation mbirum santé mbirum développement mbirum maanaam fexe ba ñàkk gën a dellu gannaaw Sénégal gën a émergent loolu lu am solo la loolu la ñuy ñaan léegi nag lépp rek na fekk ñu fexe ba alal jooju nga xam ne ñu ngi koy wut ak li ko tax a jug ñu def suivi def contrôle ak taxawaay bu tax du ñu def détournement d'objectif ni ko tubaab di waxe maanaam lii tax koo jug ñu yóbbu ko feneen donc man loolu laa xalaat ndax lu baax pour Sénégal la ndax loo xamante ni nii ma ne am nga yaakaar ne loolu war na mën a ne war na mën a ne bu nit ñi defee seen liggéey suivi dafa am solo bu nit ñi defee seen liggéey loolu laa moo tax ma ne dana waa suivi moo jafe ndax da ngay gis nit bu jëndee otoom sax mu rafet au début ba euphorie bi la après oto bi bu defee 3 mois 4 mois nga gis problème ndax du ko yóbbu vidange tout le temps alors que occidentaux yi dañoo am suivi léegi nag ñun ñoo war a xarañ ñi ko yore war a xarañ am suivi am exigence liggéey li nga xamante ne nii moo tax ñu comment dirais-je ñu dénk ñu créer projet bi waaye ci biir loolu man gis naa ne plan Sénégal tey émergent communication bi dafa des parce que am na ay intellectuels yoo xam ne tey boo leen ne luy PSE xam nga luy PSE pour yow dafa des communication mais bu baax du pour man dafa des loolu mooy lii dëgg te ñi ko yore sax boo leen ko laajee dinañ leen ni des na parce que tout simplement xam nga booy tey jii booy jaay dara te cible ba nga koy jaay expliqué woo ko li ngay jaay
lan la est-ce que dina ko jënd da nga koy xamal lii lan la lu tax nga war koo jënd. kon daal dafa des space. kon tey bu fekkente ni da ngay développer lu mel ni plan Sénégal émergent ak importance bi mu am ci njariñu réew mi ci njariñu doomu aadama yi il faut nga def ci communication ak waxtaan woo xamante ni nii ba ci Sénégal des profondeurs ruq ya ak ruqaat ya ba ka nga xamante ni ma nga gannaaw Tambacounda wala Fongolo mi déggul wolof déggul français ci biir langam nga jàngal ko lan mooy plan Sénégal émergent moo mën ko xam. bu ko defee kooku dina mën a acquiescer mën a d'accord ci soutenir plan Sénégal émergent xam ne ndamu Sénégal la. mais bu loolu amul defe naa ni nit ñi duñ ko mën a xam te encore une fois dafay nekk rek ay projet comme projet yu bëri yu ñu fi créé woon yoo xam ne finalement day daal di am du am finalité ba ñu teg ko ëllëg bu keneen ñëwee da koy teg rek daal di créé waat moom it bosam bu ko defee ñu def éternel recommencement. man loolu rek moo tax ma leen ni vraiment ñaax ci communication bi ñu gën ko dolli te communication bi ni ñu ko mën a defee bëri na ndax acteurs culturels yaa ngi fi te bëri nañu. Les acteurs de la société civile ñi ngi fi ak ñeneen ñoo xam ne chaque jour ñoo war a mën a communiquer ci plan Sénégal émergent ndax budget yu toll noonu boo ko amee war nga mën a am moyen communiquer bu nit ñi dinañ dem ba bu ñuy nelaw sax boo leen yeewee ci seen i nelaw ni leen plan Sénégal émergent ñu expliquer la lan la exactement ak it wax la njariñ bi ba dinañ ko adhérer ñoom seen jëmmi bopp. d'accord ñu waxtaanee actualité ba léegi ni leen nag am nañ assemblée nationale am nañu conseil économique social et environnemental au conseil baa ngi ñëw. des collectivités territoriales. yow nan nga gisee institution de plus boobu beneen néeg encore. waaw xam nga am réew Mouhamad li koy tax a baax rek ak tax ko moderne mooy xalaat boo xalaatee tracer définir xool possibilité bi nan la ak nu mu war a mën a nekkee bu dee luy baax nga ne naa ko samp pour réew mi jub dem kanam ndax dañu ñor rek mooy réew mi jëm kanam kon bu fekkente ni au conseil des collectivités locales dafa nekk. geneen kër gu bees gu ñu fiy samp goo xamante ni nii ca finalité ba maanaam ca cëppaandaw ga dafa war a jariñ Sénégal jariñ collectivité yi jariñ environnement bi ak développement localité yi maanaam territoire yi nga xam ne yëpp ñoo nekk Sénégal ni ko turam di waxee loolu man pour man lu am solo la waaye na fekk rek bu dee dana leen jariñ nga wax loolu laa bu dee da leen di jariñ parce que defe naa ni lu ñuy créer dafa war a nekk luy jariñ réew mi ndax loo xamante ni luy jël ay xaalis la nag non ça dépend dindi nga Sénat 6 milliards. indi au conseil 8 milliards. waaw moo tax ma ne la bu fekkente ni luy jariñ réew mi la ndax xam nga mën ngaa dindi leen yokkaat bu fekkee la nga dindi amu fi woon njariñ te baaxul woon da nga koy dindi indi luy jariñ bu fekkente ni bu bees bii nag moo ëpp solo Sénat même bu fekkee moo ko ëpp de 2 milliards te it finalité bi mooy gën a indi objectif yi nga xam ne moom la ñuy wut mooy gën a indi résultat man contre ma ko en ce moment parce que pour man li ñu ëppal solo rek mooy na réew mi développé na nit ñi développé na Sénégal génn ci ndóol na Sénégal génn ci coono na territoire yi gën a set gën a rafet gën a développé ba ku nekk mën a am sa autonomie léegi nag question bi nga xamante ne ni moom la ñu war a posé mooy xaalis bi nga xamante ne ni ñi ngi ko ci développé di ko ci dugal pour di ko créer di ko monter est-ce que réellement xaalis boobu bu fekkente ni bëri na bëri googu est-ce que réellement jarul woon d'abord régler yenn problème yi nga xam ne ñoo fi nekk priorité parce que tey gis nañu ne éducation bi am na problème chaque jour professeurs yi ak les enseignants gis nañu seen grève yi dem nañu ba BIT bureau international du travail di def ay réclamations c'est dommage pour un pays comme le Sénégal ndax man je trouve que njàng mooy li nga xamante ni ni mooy tax am réew jëm kanam xam-xam boo ko amul ab danger la cim réew ndax ñàkk jàng danger la cim réew nit da ngay am xam-xam da ngay amum njàng ak njàng mi lu mu mën a doon parce que mooy tax nga xam say droit mën a développer réew ma kon defe naa ni tey ji bu fekkonte ni moyen yooyu tey jii naruñu indil résultat bi ñu soxla nañ ko dugal ci enseignement nañ ko dugal ci santé bi ndax dégg naa ni hôpital Aristide Le Dantec am na fa ay problème yoo xamante ni ni tey jii dañ koo war a yeggale maternité ba nit ña accouché tuñu dafa bëri ay jafe-jafe ak yeneen banlieue baa ngi fi ak mbënd mi ak seen ay problème kon ci gàttal finalité ak lu mën a am man Mouhamad li ma intéressé rek mooy lépp loo xam ne ñu ngi koy taxawal ci Sénégal bu dee loo xamante ni nii lu am solo la ayca du moment que finalité bi mooy population yi dinañu génn ci ndóol dinañ génn ci xiif njàng mi dina gën a amélioré wu santé bi ñu régler problème mu santé yi ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne daa war a accoucher sax ñu gaawantu jagatee ko dugal ko ci taxi dem ñu ne la duñ ko laal ndax ñun dafa commencé ndox mi ngi commencé génn kon yóbbu leen ko feneen wala nga gis ko am AVC dem ñu ne la këbi fees na wala nit ki kat mënuñu koo faj parce que dafa am ñeneen ñu ko fi jiitu wala mu dem ñu ne ko tey dimanche la garde amul léegi dans quel pays du monde bu bëgg a développer
nga gis nit feebar te kenn du ko faj. léegi nag kon léegi boo amatul alal. munoo faju. waaw léegi li nga énuméré ba pare ñuy wax fii ay affaire institution. nga bëgg ñoo xamal ñu daal maanaam au conseil bi léegi. yow kay tudd nga faratay priorité yaa ngi. waaw tudd naa priorité yi mais parce que li ngay wax nii réalité la lu am ci biir dëkk bi. dëgg la te muy dëggit mais au conseil néew ma la amul solo xam nga man li ma la wax mooy lépp lu ñu tëral Sénégal mais bu dee au conseil tey jii sa création ak taxawal bi ñu ko taxawal war na am finalité wu jariñ Sénégal du ma leen buñ ko def. parce que bu dee njëriñu Sénégal moo ñu tax a jug kon kay danoo war a d'accord ci njëriñu Sénégal mais li nga xam ni man ci sama avis personnel laa d'accordul mooy nga suul bukki sulli bukki maanaam nga régler benn problème créer beneen problème booy régler beneen problème dafa fekk nga régler yeneen problème ya d'accord booy créer régler benn problème dafa fekk yi fi nekk régler nga ko ba pare mais doo bàyyi ya nekk fee ñëw ni yaa ngi créer leneen te yow régler woo déjà yee man ci fànn woowu laay waxee fànn woowu ngay waxee d'accord mais gis nañu daal fii artistes yu bëri Sénégal ñu mel ne ay ñoom Coumba Gawlo ñooñu dañ naan waaw non ñun moom duñ politique ñun duñu ay politiciens alors que instance de décision yi pour nga yegg fa yow li nga énuméré nii yëpp Coumba mën na toog ci studio wala këram di am li ko méttee ministère santé ministère nangam alors que foofu instance de décision yi place politique yi la Sénégal pour ñoom Coumba Gawlo quoi ñun waruñu def dara Coumba Gawlo ndax am na daal ay ambition ëllëg liggéey réewam goxam pourquoi pas nekk maire wala teewal artiste yi ca assemblée nekk député wala pourquoi pas une candidate à une élection présidentielle les Ramayat ñoom ñëpp gis nañ leen en France waaw Mouhamed li nga xamante ni nii moom laay def bés bu nekk déjà li may liggéey ci mbirum plaidoyer ndax gis nga institution yi may jël ma leen représenté loolu rek politique la ndax politique de développement la ndax booy xeex ak yelleefu doomu aadama nekk ci ambassadeur de bonne volonté di représenter partout waxuma sax Sénégal mais yeneen i réew di la jël ci ay institutions loolu politique de développement la politique sociale ndax maa ngi wax ci société bi pour lépp loo xam ne nit ñi ñu ngi ci war a ndaw ñi ñu ngi ci war a yëngu muy civisme muy citoyenneté muy jàmm muy salaam ak it xale yi nu ñu war a gën a mën a impliqué woo seen réew liggéey au lieu ñu ne dañuy jël gaal yi di dem bitim réew parce que jël gaal di dem bitim réew parce que kontaanoo sam réew loolu réglé wul problème yi wax naa ko étudiants yi keroog nee naa leen bu ngeen bëggee régler problème yi fii ngeen di toog régler ko ci seen université bi jàng yokk seen xam-xam def ni Cheikh Anta Diop def ni Nelson Mandela def ni Senghor def ni Aimé Césaire Damas ak yeneen kilifa yu mag yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bu ko defee bu ngeen kontaanul ëllëg ngeen changé li ngeen xamante ni moo tax béggu leen waaye du ngeen ko changé ci taal dëkk bi du ngeen ko changé ci toj poto lamp yi wala toj bus yi parce que yéenay jëlaat bus yi après bu kaar amul yéenay tardé donc il faut être citoyen civique pour développer son pays donc defe naa ne ak yeneen action yooyu may def ba ci sama groupe de presse bi ma monté récemment di fi créer ay emploi loolu ay politique la maintenant nag voilà maintenant la si politique locale parce que xam nga boo créer emploi ay près de 70 personnes di liggéey ci yow nga leen di fay salaire loolu politique locale la maintenant politique bi ngay waxee maintenant politique bi ngay wax xam naa ko bu baax te ci laa jëm politique bi ngay wax mooy lu jot rek Mouhamed dina ñëw li leer mooy man jigéenu développement la jigéen laa boo xam ne dama bokk ci jigéen ñi gëm ne góor baax na jigéen baax na te sa réew da nga fa war a am loo fa wax da nga war a am loo fay def da nga war a am loo fa développé bu jotee rek incha allah dina ñëw waaye réew mi dàquma ko à 100% non man moom lu xeetoog ay déedéet dàquma ko non assemblée mais assemblée xam nga bokk na ci poste yi nga xam ni pour man ñoo gën a prestigieux parce que pour man dara ëppul solo waxal peuple bi am lu ko naqari peuple bi jaaxle peuple bi triste nga dem waxal leen allo bu fekkee doo ñëw nga wax ma ko léegi ma xam. embouteillage bi ma jàpp fu mu ne nii dëkk bi yëpp embouteillage. maa ngi lay xaar. ñëw. Kajo. Kajo. dama bëgg dem ci joni bi fay courant ñëw. Sële. waaw. toogal jox ma facture bi. lii lan la. gisuma ko bu baax de. doo ko mën a gis application vite fait. soxlootul déplacement di fay facture courant facture du ndox wala TNT mën nga envoyer xaalis mën nga recevoir xaalis ak vite fait c'est bien fait
vite fait moom tey trompé na ma lool. ngir inscrire sa numéro si vite fait demal si point Joni Joni yi wala si vitefait.net service client 33 864 93 00. Mentos Chewing Gum Ice bu bees sedd guy ne glace Mentos Chewing Gum Ice. Mon trésor, prendre soin de toi est ma plus grande passion. Je suis heureuse quand tu me parles à travers tes beaux yeux et tes petits cris. C'est pourquoi j'exige toujours le meilleur pour toi. Absorption maximale, attache extensible et surtout très confortable pour que tu sois au sec jour et nuit. Kalinex, la douceur d'une maman. Africa Rythme présente la lionne Titi. Titi au Doc Haussmann à Paris. Yénoua Paris Wayelen le 1er octobre. Titi au Doc Haussmann. L'étoile montante de la musique sénégalaise, celle qui étale sa classe, son élégance vocale, qui toj grand théâtre fii ci Ndakaaru ma ngay jël avion ànd ak groupam en live jëm fan foofu nga xam ni mbokk yi moom moo di te Doc Haussmann à Paris. Titi ma nga jëm Paris. Attention muy doon guddi goo xam ni ñi ngi ko jagleel képp kuy organiser soirée Paris. À tous les promoteurs, tous les organisateurs de grands spectacles à Paris, ce rendez-vous à Moki Yenekomom. Attention, Titi au Doc Haussmann le 1er octobre. Attention, rendez-vous avec bien sûr les amis de Marseille, Lyon, Toulouse, Nantes. Tous se donnent rendez-vous à Paris. Attention, rendez-vous à Paris pour un spectacle inédit de Titi. Ça fait 3 ans, Titi ñawul Paris. Ouais, bu ñëwee xam ngeen ni day toj. Réservez dès maintenant au 06 19 89 48 72. Les billets sont déjà disponibles à Ofnac, Auchan, Éclair, Carrefour et sur le site www.ticketnet.com. Titi à Paris le 1er octobre. carte bancaire Joni Joni bu bees bii ay xewal rekk la te aajowul am compte bancaire ak carte bancaire Joni Joni bi mën naa cee fay mën cee yónnee xaalis fii ma toog wala sax ñu yónnee ma ci xaalis ndax fu ma nekk ci àdduna bi mën naa ko jëriñoo li ci neex mooy mën naa jëfandikoo sama carte bancaire Joni Joni ci sama téléphone carte bancaire Joni Joni mën naa koo am ci bépp point Joni Joni fépp ci Sénégal mën koo jëriñoo fépp ci àdduna bi. Joni Joni soxla bu teew moo ci gaaw. carte bi moomeelu banque UBA la. asalaamaaleykum sëñ bi jaay ma la tribune waaye man tamit benn tribune laa bëggoon sëñ bi benn fi des mais sa waay kii man maa ko jiitu non question jiitu def leen nang tribune boo ko bëggee da ngay teel a jóg ndax tribune lépp lu ñuy soxla lu ne mi ngi si biir actualité mi ngi nii sport mi ngi nii koom-koom bi mi ngi si yow la moo leen soxal man sport bi lamb ji moo ma ñor yow la moo leen soxal xam nga ñun étudiants yëpp parti économique ak politique moo ñu si gën a soxal moo tax saa yu ma xëyee fajar damay ut tribune xam nga léegi nag tribune bàyyi nii yor nga fukki dërëm sëñ bi yor naa fukki dërëm yor nga fukki dërëm sëñ bi maa ngi fukki dërëm jox ma 100 francs ma séddale leen ko La Tribune, soyez les premiers informés. Tu veux passer des vacances de ouf? Bah fais comme moi, tu veux le 30 septembre, recharger avec sa carte crédit Joni Joni. Wala bok, mën nga fay sa bépp achat avec sa carte crédit Joni Joni. Waaye mën nga tamit retirer avec sa carte crédit Joni Joni et tu gagneras cette magnifique Fiat 500X offerte par Carrefour Automobile ou encore 1 million dans ta carte Fiat Joni Joni. Barbra Streisand. C'est pas ouf ça? Hanane. Barbra Streisand. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi
jot nañu ndigal ci xalif général ku rumul Cheikh Sidil Maxtaar yàlla fi yàgg Mbàkke te wér ñëw ca rakkam ju baax ja sëriñ Muntaxa mu Cheikh Mamadul Bachir ñëw nag ca doomam ja sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Abdul Hakim ren ñaari rakkay ndar yi le 5 septembre sëriñ Abdul Hakim lañ ko tuddee waaye bisu pare bi nag muy guddi la maamam sëñ Bamba ba mu demee ndar moo doon numéro 4 bisu la 4 boobu lañ tuddee sëriñ Abdul Hakim nun na sëñ Bamba ci jukko jë ca doxin wa ca jëmm jë kenn du sëñ Abdul Hakim moo tax sëriñ Ahmed Fall ak kuréelu ñaari rakk yëpp àndandoo nag ak suñu jigéen soxna Aminata Ñaŋ ak jigéen ñi ndar yi wàcce alxuraan joxe ay prix yëpp ngir sëñ bisu sëñ Abdul Hakim bisu alxuraan la sëñ Abdul Hakim mooy alxuraan mooy sëñ Abdul Hakim bis boobu nag de la 5 sëñ Maam Mor Mbakke mu Cheikh Amadou Murtada moo yilimaani ndar moo koy jiite ku sa maam rafaatale jumaa faat waxtu waru la moo donn Cheikh Amadou Murtada waaye sëriñ Maam Mor Mbakke mu Cheikh Amadou Murtada moom itam moo donn Cheikh Amadou Murtada moo yàkkali ca kër yi ci Amérique ak yi ci Europe yëpp sëñ Maam Mor ko def. gannaaw ba ñu amee ndigalu sëriñ Sidi Mokhtar Mbakke xalif général des Mourides ñoo leen di yëgal màggal ak ren gi édition 2016 ki ñu tuddee màggal gi nag moo di jëmu jooju nga xam ne léppam yàlla subhaanahu wa taala l'islam desut gannaaw mu di sëriñ Abdou Hakim Mbakke nekkoon doom ci sëriñ Bassirou Mbakke mu sëriñ Touba màggal gi mi ngi door dibéer 20 fan ak juróom-ñett ba altine juróomi fan ci weeru septembre. lii xew bu bees bi màggalug ren gi nag moo di alxames yemook benn fan ci weeru septembre kuréelu ñaar raaka yi ngir dëppoo ndigal loolu nga xam ne sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké joxe na ko ne na ngeen nekk benn lëkkaloo kuréel gi jël bés boobu leen mu xam ne bésab alxuraan la jox ko waa kër El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anu rawatina nag doomam ji nga xam ne léppam alxuraan la mu di sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh Malick. bés bii di bés boo xamee ni yàlla moo ko jagle jullit yëpp ci àddina waaye moo ko jagale Sénégal waaye nag rawatina ndar gii nga xamee ni Cheikhul Khadim moom mi yàlla baaxe mu ñëw ci sunu dëkk bii ñuy wax ndar ci moment yu difficile di feeñal kalimatu laa ilaha illa allah di feeñal ni kenn warul jaamu kenn ku dul yàlla di feeñal inna salaati wa nusuki wa mahyaay wa mamaatiya lillahi rabbil alamin ñaari rakkam yooyu le moo barkeel ba nu jàpp ko ci ndar 5 septembre. bisu la 5 bu ñu noddee takkusaan mooy dox ci kanam mbooloo mi kooku nag mooy doomi Cheikh Amadou Murtada moo tax waa ndar bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn waaye bisu sëriñ Abdul Hakim nag Cheikh Mamadou Bachir Gumba la ak ñim ko bokkal ñépp ak waa kër sëñ Abdou Hakim yëpp ak sëñ Cheikh taawam ba nga xam ni sëñ Muntaxa rek lay déglu ak sëñ Fallu ak sëñ Isaaxa ñoom ñépp bisu la 4 bi nag mooy bisu sëñ Abdou Hakim mu ragal mu yàlla te maanu le 5 septembre bu ñu xëyee nag ca ngoon ga sëñ Mamour jiite ko di ñaan nag Cheikh Sidil Maxtaar yàlla na fi yàgg te wér le 5 na ñépp dem Ndar. mbokk yi ginnaaw publicité bi nag ñu dellu si waat ak Coumba Gawlo Seck président directeur général bu Gawlo Office Média Coumba actualité la ñuy des ba tey gis nañ coowu Aïda Ndiong ñu jékki-jékki daal dem nañu tribunal demaat léegi na cour suprême nee nañu daal Aïda Ndiong alalam ji yëpp dañu koy jël mbir mi nag jur na coow daal yow nan nga gisee loolu en tant que sénégalaise. waaw man de wax dëgg yàlla Aïda Ndiong man li ma xam ci moom rek mooy jigéenu jom ak liggéey. ndax man moom macha allah yàlla damaa may ma teel a door métier bi may def muy musique te du ma fàttali ko ba ma amee 14 ans man dem naa seeti Aïda Ndiong mu nekk maire HLM ma bëggoon cantine Colobane marché Colobane moom mu nekk maire ba nekk responsable ba di joxe cantine yi kon xam nga damaa teel a door teel a am ambition. fekk dama bëggoon ci cantine yi foofu. pour sama yaay dama ko bëggoon pour sama yaay. et puis quelques années aussi ba sama 16 ans dama koy dem di seeti bi ma dem amee 16 ans. mu nekk am ay responsabilité te ba ma ko xamee it wax dëgg yàlla la ma ko yàgg a xamee mooy teraanga. ndax man dama ko yàgg a xam mu am ay teraanga am ay bien. maintenant nag àddina moom yàlla def na léeg-léeg bul buy tourner la ba tax na rek ak lu ci mën a am man li may ñaan njiitum réew mi ndax xam nga li ñu naan le père de la nation mooy un président de la république. c'est d'être clément
ndax Sénégal toll na foo xamante ni nii soxlaatul coow soxlaatul tension soxlaatul xuloo soxlawul xeex. tribunal CREI waaw tribunal yéeg wàcc dafay sax déstabiliser am réew. te réew mi toll na foo xam ni Mouhamed dañu war a fédérer les cœurs fédérer les esprits fédérer tous les acteurs de la population pour arriver à un seul objectif mooy ndamu Sénégal jàmmu Sénégal succès Sénégal prospérité Sénégal. te loolu mënu la am bu fekkente ni ay front dafay am fu nekk fu ne di tàkk tension nag léeg-léeg ak malentendu ak ñàkk déggoo du ñàkk cim réew. ndax sa société sax da nga koy ubbi léeg-léeg ngeen am ay malentendu sa kër sax léeg-léeg di nga fa am ay soxna yu bëri wala ay doom ay malentendu di dafa am. waaye bu boobaa loolu lépp rek mooy nga dajale njaboot gi ngeen toog waxtaan ngeen diisoo pour rek delloowaat doole. pour am union ndax union fait la force waaye ay dum njong daal man sama yaay jooju li ma xam ci moom mooy jom fulla fayda ak maanaa teel koo gis mu teel a takk ay or teel koo gis mu teel a am maanaa teel koo gis mu teel a liggéey. maintenant nag leneen loo xamante ni ñu ngi wax ay enrichissement illicite. xaw na la jaaxal yow mi ko xam démb. man dama ko xam rek démb ci jom ci fulla ci fayda ak am teraangaam maintenant leneen li nga xamante ne dafa nekk ci dossier justice xëy na justice it am na ay preuve am na xëy na fu mu ko wéer ndax man dugguma ca dossier ba liiruma dossier ba jànguma dossier ba man kon témoignage bi mu mën a def ak li ma ci mën a wax rek mooy ka nga xam ne dama ko xamoon man bi ma amee 14 ans 15 ans 16 ans di dégg Aïda Ndiongue di ko seeti mu am maanaa am jom am fula yàgg a liggéey yàgg a defal nit teraanga ba dara dul dara man loolu laa xamoon ci Aïda Ndiongue waaye lépp rek finalité bi daal encore une fois Mouhamed mooy ñu fexe rek nu ñuy delloowaate lépp ci jàmm. yërmande daal. yërmande delloowaat lépp ci jàmm rek ndax it xëy na bu fekkente ni nee nañu enrichissement illicite wala lépp mënut a nekk enrichissement illicite sëgëm loolu am na li leer mooy nit ki am na lu mu liggéey ci àddina ndax ka nga xam ne nii xamoon nañ ko mu am teraanga li leer mooy bu dee 100 moo fi ne xanaa kon amoon na 80 yu mu ca liggéeyoon donc nga ñëw rek jël lépp noonu defe naa ne du li nga xamante ni nii à mon avis mooy li nga xam ni moo war a nekk yoon mais encore une fois pour man la loi c'est la loi yoon la ñi nga xam ne ñooy àtte yoon ñu am xam-xam lañu ñu xarañ man du ma dénigrer seen yoon du ma dénigrer seen justice du ma dénigrer seen xam-xam parce que wax dëgg yàlla dañ koo jàng am xam-xam président de la république daal mi nga xam ne nii mooy nday ji seex mooy nday ji mbilli gi man defe naa ni moom laay ñaan rek mu xool nu mu mën a tempérer nu mu mën a fédérer sénégalais yi pour ñëpp mën ko jàppale sax pour ndamam pour ndamu Sénégal pour doole Sénégal. pour doole Sénégal waaw pour jàmm Sénégal am na benn inspecteur kooku it xam nga ko tey moom keneen lañ toogal ku dul Coumba Gawlo jiital Sabar groupe waaye nag dañoo toog tey daal ak benn patron de presse Ousmane Sonko inspecteur principal impôt domaine la moom tam coowam gis nga ni mu lëmbee daal maanaam dëkk bi ba àllarba ji ñu génn la ñu ko woon commission ba ajaat nañ ko ndax problème avocat yi benn ay dugg moom mu ne 5 la àndal bi nga déggee ay mbiram yow noo def ni ma def rek mooy vraiment jaaxle ci Sénégal parce que dafa bëri coow il se passe pas amul weer wooy toog te doo dégg coow te gis nga Ahmed sa kër gi sax soo ko yoree bis bu ne coow dépense dafay të dara du fa am. mais loolu nag borom kër gee ko war a bañ. waa dara du fa am. ku ko war a bañ. léegi nag kaaw Ousmane Sonko man gis-gis yi ma ci am ñaar ba ñett la bu njëkk bi mooy bu fekkente ni li ñuy wax loi di ko wax ne dafa divulguer ay information yoo xam ne ci biir fonction la fonction professionnelle ma pour man loolu faute la. moom waxul loolu ndax it waaw moo tax ma ne la bu fekkente ni li loi di wax ne effectivement dafa divulguer ay information ci biir fonction kon pour man faute la parce que sa entreprise bi sax boo ko yoree doo nangu nit ñëw lu fa xew mu di ko nettali ci biti parce que divulgation d'information de secret professionnel la sëgëm li loi di wax loolu mooy li nga xam ne moo am foofu faute la bu fekkente ni moom comme ni mu ko waxee loolu amul kon en ce moment defe naa ne nanu xool rek au niveau de la loi ak it de la citoyenneté pour vraiment la paix du Sénégal nu ñu mën a wàññee coow ji bàyyi coow ndax defe naa yeneen type de sanction mënoon na am bàyyi ko rek mu dellu ci njabootam liggéey Sénégal jëm kanam mais daal encore une fois toujours est-il que pour man defe naa jël benn bés boo xam ne ministre baak délégation yaak ñëpp jël toute une journée dem pour benn nit sur 12 millions de Sénégalais je trouve que c'est trop jaru ko fi parce que dañuy perte temps alors que priorité yi mooy inondation yi mbënd mi am na ñoo xam ne bu tawee tey jii seen àddina day tukki
am na ñoo xamante ni tey bu école mi ngi bëgg a ubbi seen àddina tukki ndax amuñu sax luñ jëndale seen doom fourniture enseignants yi école mi ngi ubbi ba léegi defe naa ne su ma juumul ñi ngi nekk en conflit ak l'État loolu dañ ko war a régler balaa école di ubbi ñu delloowaat kii ca mboy mbay ga tabaski gaa ngi jub si ak yeneen moi je pense que l'important c'est de régler les problèmes de l'heure même si c'est vrai un pays quand même il y a une loi il faut ñuy sanctionner il faut ñuy exigeant il faut quand même qu'on mette de l'ordre sinon dafay am débandade aussi ku nekk def lu la neex mais voilà mais defe naa ne dañu war a rek prôner la paix et le dialogue ndax wax nañ fi dialogue national bu ñu demee ba ni dialogue national c'est pour dialoguer pour que toutes les couches de la population mën a daje fédéré ñu dajale ndax Sénégal nee nañ c'est un pays de teranga certes c'est un pays de droit mais c'est le pays de la teranga kon nañu fexe rek fédéré seet nu nuy wàññee coow li man ci sama gis-gis. d'accord am na loo xam ne tamit jeexagul sax ñu ngi ci di vacances citoyennes xam nañ ne artiste de renommée internationale nga macha allah mbir moomu yow xanaa bokkoo ci artistes yi ñu contacté. gisuma waaw bokkuma ci nag. bokkoo ci vacances citoyennes déedéet bokkuma ci moo ne ci citoyenne dëkk bi laa bokk nag. la preuve maa ngi créé ay emploi. mos nañ la ci contacté yow. mosuñu ma cee contacté xanaa temps yi fi Modou Diagne fa daa nekkee. non vacances citoyennes laa wax. waaw waxuma ren de. waaw xam nga vacances citoyennes dafa nekk concept boo xamante ni at mu jot day continuer ça a toujours été les vacances citoyennes la mos a tudd naka jekk n'est-ce pas. voilà donc maintenant bi fi fa daa nekkee daan saisiroon nañ la. waaw bi fi fa daa nekkee man sax Amath bala ngaa yegg ci vacances citoyennes man damaa xaarul ñuy organiser vacances citoyennes pour di ma contacter ndax man citoyenneté ak engagement en termes d'organisation de spectacle je l'ai toujours fait. J'ai toujours organisé pendant l'hivernage de grandes tournées yoo xamante ni nii daf maa yóbbu Kër Madiabel ci Moustapha Niasse mi ngi may seetaan mu ñëw jënd une date en partenariat avec les maires des localités dem ba Kaolack du temps de Modou Diagne Fada ba ma daan tooñ sax naan ma yow yaa ngi jël sama yoonaa yaa ngi ñëw di ma copier parce qu'il était le ministre de la jeunesse man may ñëw di organiser sabar développement ville et loisirs nga xam ni l'objectif c'était de fédérer les jeunes de chaque quartier en partenariat avec les maires parce que li ma gisoon mooy jeunes yi dañ doon raale ñu ne maires yi bu élection passée lañ leen di gëj a gis su problème amee duñ leen dégg mani maires yi loolu da ngeen koy régler ngeen dem jege seen jeunes yi donc créer leen une journée on crée une journée de convivialité boo xam ne dañuy yendu bëccëg bi ngeen waxtaan ak ndaw ñi fan ngeen bëgg a jëmale seen dëkk lan mooy seen ambition lan mooy seen perspective lan mooy seen ay projet ngeen déglu leen ñoom it ñu wax leen lu leen naqari à l'issue de ça ngeen am benn mémorandum boo xam ne ci ngeen di tëju xool lu ngeen di améliorer gisaat leen ni leen la ngeen fi waxoon kat ak lan leen waxoon fii lañ ci fas yéene jëm lii lañ ci retenir lii la ñuy def. yàlla def dama ko mës a def naka jekk yàlla def ñu bëri nag fédéré ci. Moustapha Niasse mi tey jënd ca benn date yóbbu ma ba Kër Madiabel ñu def fa une grande journée vraiment boo xamante ni nii ça a beaucoup marché Omar Gueye mi tey nekk ministre nekkoon maire de Sangalkam jënd journée bu mag ñu daal di ànd dem def ko ak jeune population yi 9h du matin ba 21h ñu dem ba Kaolack ak Modou Diagne Fada di ma tooñ ni ma yaa ngi jël sama yoon ma ne ko déet danoo bokk réew mi jëlal yoon wi ma jël yoon wee ñu daje rek ci centrale bi centre bi mooy Sénégal rek ak drapeau Sénégal mu ni ma kon dinaa ci jàpp ñëw ñu daal di def une grande journée Kaolack ak ñeneen parce que effectivement fépp fu ñu fa mës a dem nag dama cee associé artiste ca localité ba parce que doo dem ci dëkkub jàmbur seppi ña ca dëkk ba di def yëf yow kenn yëf ya te ñoom ñu dëkk ci dëkk ba nit ña xam leen ñoo xam dëkk ba. te lu kenn mën ñëpp ko daax kon man xaaruma vacances citoyennes tey wala démb pour def ay concept yu mel noonu. waaye nag wax dëgg yàlla lii nga naan vacances citoyennes daaw ak ren kenn woowuma ci te yëguma ko. déet woowuñ la mais yënga ko. ah dégg naa ko rek waaye woowuñu ma ci boolewuñu ma ci wax dëgg yàlla. d'accord léegi nga yor ñaari casquette. benn bi mooy artiste nga. beneen bi mooy. patron de presse nga yaa ngi ak sa groupe sa rajo et cetera. léegi nag saisiruñ la. ci ñaari côté. waaw xam nga man déjà vacances citoyennes. je trouve que niñ ko organiser baaxul. baaxul déedéet bu dee dëgg la ñuy wax. mais baaxul du noonu. ah bon waaw parce que yow da nga ne vacances citoyennes. c'est les vacances dans la citoyenneté. maanaam période boo xamante ne xale yi jànguñu nga jël. nit ñi ngi ci vacances cette période bi nga xam ne moo gën a sensible maanaam kenn amul activité nga ne naa ci organiser lu tax damay dem seeti peuple bi gox bu ne ma dugg fa ku ne ma waxtaan ak yow ci li nga xamante ni nii moo soxal Sénégal li nga soxal Sénégal mooy lan mooy citoyenneté maanaam
nan ngay fexee ba réew mi boo meree doo toj lamp yi nan ngay fexee ba yow doo toog sax ci société bi même bu dee société état naan lampi buur la damay taal nu ma neexee mais au contraire nga am citoyenneté bu day ni buure ko moom waaye kat nanu économiser sa quartier bi di sab gox nga war ko nettoyer war ko defar war fa impliqué wu ok réew mi nga gën ko respecté nga gën a am esprit citoyen esprit civique esprit de développement pour liggéey ci sam réew ba pare it ma dégg ne en même temps dañu dugal pour ni dañ ciy développer PSE muy plan Sénégal émergent ak ni PSE toll mais lu mel noonu boo koy def da nga cay boole ña concerné Sénégal ndax ñun Sénégal fekke boole wuñu ci Sénégal gi déedéet ñun fekk dañoo judd ñun déet waxuma loolu li ma wax mooy ñun Sénégal ñëwuñu rek fekke ñun jóox fi rek ñu ne ñu kaay leen ñun dañoo juddoo Sénégal yaroo fi màgge fi gëm Sénégal di liggéey bitim réew di am sunu alal di ko def Sénégal ndax sama groupe bii ma monté en tant que artiste man damaa liggéey sama xaalis bi ci biti gëm sama réew ñëw créé ko ndax bëgg Sénégal bëgg Afrique bëgg développement sama réew te man lu ma am Sénégal la ma ko gënal kon defe naa ne sooy def lu mel noonu mais lu kenn mën ñaari ko dàq Mouhamad kon da nga cee war a boole ñëpp. pour yow vacances citoyennes daal maanaam dañoo jël benn wala ñaari nit rek bi yoon boolewuñ ci ñëpp. non ñaari at nga jël vacances citoyennes jox ko benn nit mais du dëgg du yoon. te du yoon non man aajowul ma wax benn nit parce que xam nga benn nit ban xam nga bëgguma dugg ci débat boo xamante ni nii wax dëgg yàlla dafay nekk débat buy attaqué ma Samba wala ma Demba man citoyenne sénégalaise laa gëm Sénégal réew mi nekk suñu réew ñu war cee wax loo xamante ni nii da ko war a développé du dëgg te it je trouve que ku ne war nga mën a ñëw joxe sa contribution ci Sénégal mais man sama jëmi bopp buñ ma dénkoon vacances citoyennes wala ñu woo ma ca ma joxe ca sama xalaat même mën nañ ma caa bañ a boole de waaye ma jox ca sama xalaat wala ma amoon ca lu ma cay bind ca projet ba di ko dessiner mais dinaa leen wax ñu defee ko neneen nu dul noonu parce que moo tax ma lay wax parce que même buñ la woowulee tamit yow en tant que sénégalaise mën nga joxe sa xalaat moo tax may joxe sama xalaat fii te man sama xalaat mooy moo tax moo tax may joxe fii sama xalaat te sama xalaat mooy weesuwul nii vacances citoyennes ni ñu ko organiser baaxul te du noonu njuumte la xam nga lu tax muy njuumte ñaari at nga jël benn nit jox ko waaye ni ko def ko mais yow te yow nga ne da nga am message booy véhiculer mais Mouhamad boo amee message booy véhiculer da ngay saisir toutes les couches de la population daaw PSE la woon te defe naa it ren PSE la moo tax ma ne la promotion PSE dafa des parce que tey jii bu fekkente ni da nga ni da ngay jël musique muy yoon wi nga xamante ni nii mooy yoon wi nga xam ne ca la ñu war a jaar loolu moo wone li ma doon yàgg a wax chaque jour rek ni musique mooy yoon wi ñuy jaar pour atteindre les cibles pour atteindre les objectifs pour discuter parce que ministre de la République ba nekk bureau climatisé objectif yi mu mën a atteindre bokkul ak ñun artiste bu ñu taxawee devant 5000 8000 personnes objectif yi ñu mën a atteindre te suñu way du fay ba faaw ndax suñuy way yi ñi ngi fii des Ndiaga Mbaye nekkatu fi te ay wayam ñu ngi koy déglu Laye Mboup nekkatu fi ay wayam ñu ngi koy déglu yeneen i réew ñeneen nekkuñu fi seen way ñu ngi koy loolu moo wone dooley artiste ak pouvoiru aada ak cosaan ni ma ko jëlee jox ko wala ci suñu biir groupe de presse kon ba tax na tey jii defe naa ne ñu jël nekkul ku ndaw tamit est-ce que nekkul ne loolu la waa ki ñu jël nag wax dëgg yàlla suñu mag la jox nañ ko cër respecté nañ ko te tëddul di nelaw muy Youssou Mari Sène ndax nag Youssou Ndour ku ko xam ko ci liggéey ci fulla ci fayda ak jom ndax tëddul nag di nelaw lu mu am da koo am waaye affaire bi du problème diw mii wala diw li ma wax rek mooy soo bëggee fédéré nga am ndam da ngay woo ñëpp nga def circonscription nga ne vacances citoyennes citoyenneté mais concerné wul benn nit ñëpp la concerné parce que tey jii bu fekkente ni yow yaa ngi def lu toll ni vacances citoyennes nga ne da ngay dem juróom-ñeenti région du Sénégal nga jël 2 années de suite nga ne dama koy jox benn nit mais yow doo atteindre sax sa cible finalement yow jàppale woo réew mi jàppale woo sax sa bopp benn nit ngay jàppale pour muy def promotion te alors que yow yaa ngi war a jàppale réew mi ak projet réew mi ak PSE nga ni da nga ciy communiquer bu fekkee mën nañu te xam li ñuy def te war ko def ci yoon na ngay defee mooy damay def vacances citoyennes j'ai besoin de toutes les couches de la population bëgg naa kenn ku nekk nga génn ci sa kaddu te tous les acteurs culturels même bu dul ñëpp mais en tout cas la grande majorité des acteurs muy ñuy def théâtre muy ñuy def musique muy ñuy def aada ak cosaan ku ci nekk war nga mën a am plateau booy yéeg te loolu nañ ko war a defee mooy par exemple nga def circonscription daal ne ok fu mel ni Saint-Louis lan mooy tëralinu Saint-Louis bi lay ñàkk jàng danger la lan mooy tëralinu Saint-Louis dafa jege Matam jege Podor jege Rosso Sénégal jege Rosso Mauritanie en dehors de la communauté des Wolof ya fa nekk dafa bëri ay alpulaar ndax jege na Matam dafa jege Rosso Sénégal naar ya dañuy daw ñëw jege Rosso Mauritanie jege Rosso Béthio jóge Richard Toll kon kan laay jël naa jël Baaba Maal yóbbu ko fa ndax Baaba Maal
me donnera 3 avantages. 1 dina làkk alpulaar pour véhiculer sama message ci alpulaar pour communauté alpulaar ba dégg li ñuy wax ak li ñu tax a jug ci Sénégal. ñaareel bi c'est un excellent artiste mais c'est un excellent intellectuel ndax dégg na tubaab dina mën a làkk ci français yu leer bu ko defee public international bi seetaan Sénégal di dégg li ñuy wax ci am réew. ñetteel bi dégg na wolof kon Baaba Maal ñetti yoon gagné nga ci. et enfin c'est un artiste international nga am dimension internationale. da ngay circonscrire booy def dara da ngay xool la mu laaj rek en toute honnêteté nga def ko loolu mooy benn nga daal di ñëw ni ok bu ko defee Saint-Louis bu ma fa jëlee ba première partie ya ma xool Abdou Guité du Ndar la dëkk Mbaye Ndiaye ci la nday la dëkk comédien yaa nga fa Golbert Diagne ma nga xam ne moo fay papa yi ñëpp te jiitu ca aar ba nga ne ko fédéral ma dajaleel ma tous les comédiens de la place ñu ñëw def première partie def des pièces de théâtre sur notre thème sur le civisme et la citoyenneté ku nekk def benn 5 minutes 10 minutes bu ko defee non seulement sa message dina jaar artistes yi am sax lu ñu dund seen njaboot ndax musique fi mu ne ku ko gis xam ni yàqu na bu ko defee président de la république sax da ciy am ndam parce que dañuy ne le président fédère le président réunit tout le monde autour de lui bu ko defee bu sànni carte jotee ñu votel ko kon nit boo koy jàppale da nga koy yaatalal doo ko jël nga aaki mool ko wala nga jël lépp féetale ko biir nit wala nga aaki mo man day amet mi tey bu doon def politique woo ma ni ma jox naa la lépp dinaa ko ni déet damaa bëgg nga gañe ndax sa ndamay sama ndam xaaral ma woo ñëpp ñu bokk bu ko defee bu ko ñëpp bokkee kat bu ko defee ñëpp daal di kontaan ne yow mii da ngay fédéré da ngay ubbi loolu di benn ñaareel bi nga daal di xoolaat beneen zone ni banlieue bi Omar Pène nee nañu président bi mu demee université di am ay problème étudiants yi du Omar Pène lañ fa woo pour mu calmer booy yi kon ça veut dire que Omar Pène tey mooy artiste bi am image yu artiste bi nga xam ne chômeurs yi dañ koy déglu jeunes yi nga xam ne seen xol day metti dañ koy déglu il se retrouve en lui la preuve man bi ma demee université barki Dembo Ndiaye man ak Omar Pène la ñu jël ñu fay way bu ko defee nga ne kon Omar Pène naa ko yóbbu ca banlieue ba mbënd ma ne bu ko defee Omar Pène comme c'est l'artiste des jeunes qui sont un peu mécontents parfois seen xol di naqari parce que nee nañ dañ leen a fàtte l'artiste des oubliés parce que moom tamit daf ko revendiquer déglu leen kon naa jël Omar Pène yóbbu ko banlieue ba bu ko defee première partie ba nga woo ay Queen Biz woo Fou Malade woo Y'en a marre même bu dee Y'en a marre nee nga dañoo contre nguur gi c'est des jeunes rappeurs nga woo leen woo ay xumaan woo ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk Pikine Guédiawaye Wakhinane te nekk fay artiste ay Tan Bombe bu ko defee mu nekk un grand plateau de rêve buy commencer 17h jeex minuit wala 2h du matin ñëpp dinañ ci kontaan Sénégal fédéré message bi jàll nga daal ni bu ma jugee foofu nan laay def Ismaïlo c'est un grand artiste Ismaïlo est un artiste international même bu dee du tourner fii Sénégal ay plateau yu mag ay Genève ak feneen tous les plateaux des institutions yi nga xam ne dañu sérieux dañuy woo Ismaïlo nga ne kon naa jël Ismaïlo boole kook Cheikh Lo comme folk lay def boole kook Yoro Ndiaye ñëpp ñi nga xam ne ñooy def folk boole kook même la jeune Marema la ak ñeneen daal di leen di jël jox leen beneen ville daal ni naa jël Mbour comme Viviane elle est originaire de Mbour naa jël Viviane def ko fa boole ca Titi boole ca Adiouza boole ca Fatou Guewel mais kan mooy gagné laa la bëgg a laaj du président Macky Sall mooy gagné est-ce que artistes yi sax ñooy gagné c'est le président Macky Sall qui gagne c'est le Sénégal qui gagne te boo bëggee am réew gagné da ngay yaatal say loxo ubbi say loxo ubbil ñëpp pour ñëpp gagné parce que gis nga Ahmed sooy def dara te xalaatoo l'intérêt général da ngay am jafe-jafe gis nga sama rajo bi ma ko ubbee li ma woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp bi di ko diriger mu di directeur beeg rédacteur en chef beeg directeur programme beeg chef d'antenne yëpp li ma leen wax mooy fàtte leen ni man Coumba Gawlo ab artiste buy way laa parce que bu ngeen fàttewul ne artiste buy way laa di ngeen def fukki way ak juróom-ñett di ngeen ko teg par jour ci sama rajo bi artiste boo xam ne leer la ne ni kii xalaat nga ni kii sax nga di ko tëkkale wala ngay indi problème man damaa bëgg a gagner te bu ma bëggee gagner seetuma kee wala kee moo ma neex man damaa bëgg ñuy tëj ñëpp ndax bëgg naa artiste bu jugee fële ni damay dem ca rajo ba te bu fi nit ñi ñëwul damay tëj te public bi damaa bëgg ñu dégg ma te buñ dee dégg seen artistes yi leen neex yi ñu bëgg ku ci nekk danaan damay déglu ndax maa ngi fay dégg sama artiste mais kon finalement booy def dara man je trouve que lu day ni vacances citoyennes ñu koy def pour am réew dañ cee war a boole toutes les couches de la société toutes les couches de la population bu ko defee ñu gagné léegi nag sama idée bi ma avancé fi yow mi yaa ci témoin bi parce que li may bañ mooy suba ñu ñëw def ko copier ma ndax am na ñoo xam copie rek lañ fi nekk. boobu laa la naroon laaj sax ne la yow sa bos bi ak vacances citoyennes kan moo toppandoo morom bi. non bokkul xam nga man citoyenneté dama ko gëm Ahmed ak civisme ak liggéey man liggéey rek laa gëm Mouhamed. mais lu tax ngay bañ ñu copier leen te yow nee nga buñ la ko dénkoon non c'est-à-dire li ma wax mooy
idée yi nii ak partage bi mais bon même bu ñu ko copier woon def ko sax dama ciy am fierté ndax dinaa gis ni kon samay idée ak samay xam-xam ak samay xalaat ñeneen mi ngi leen di inspiré waaye man day en tout cas bu ma amoon di leen conseil wala ma leen di wax lu may def wala ma mën ca dara nii lañ koy defee bu ko defee non seulement c'est le président Macky Sall qui gagne de c'est pas les artistes qui gagnent c'est le pays qui gagne c'est le produit qu'on veut promouvoir qui gagne et enfin pour la finalité Sénégal ñëpp gagne ndax gis nga Mouhamed lu ñëpp bokk dañ cay boole ñëpp. dëgg la nañu ñëw nag ci ambassadeur. ONUDC nga foofu moom yow sa mission bi foofu lan la. waaw ONUDC mooy organisation des Nations Unies pour mbirum drogue ak crime maanaam lépp loo xam ne day xeex mbirum drogue ak it trafic illicite de migrants. ak traite des personnes. te man li ñu ma nommé mooy ambassadeur buy sensibiliser. ci traite des personnes trafic illicite maanaam xam nga nit ñi léegi da ngaa gis gune yu bëri ni damaa bëgg a tukki seen yaay mooy jaay seeni or wala seen papa yi ca Fuuta wala feneen jaay seeni nag pour yóbbu leen ñu tukki te loolu dooleel ki nga xamante ne nii mi ngi trafiqué la ndax jaay visa c'est du faux et usage de faux falsification la moo waral d'ailleurs problème yooyu yëpp moo waral xale yi di jël gaal yi gis nga yaraax li fa am récemment ñooñu jël gaal yi ba périr noonu ndeysaan maara day taali ma ciy profito vraiment di jaale seeni mbokk di leen massawu di ñaax ndaw ñi Mouhamed beneen bi it ñu comment dirais-je ñun tabb ma ba tey ci sama mission gannaaw ba may ñaax ci mbirum trafic illicite de migrants maanaam di yóbbu ay nit ak di pousse ay nit ñuy dem di tukki di jël gaal yi wala ñuy fraude pour ñuy tukki ci mbirum traite des personnes maanaam xale yi ñuy exploité jigéen ñi ñuy prostituer loo par force ak nit ñi nga xam ne dañ leen di maltraité ak di leen torturer. kon yow dogalu góor gi ci taalibe yi d'accord nga ci. ak ma ci d'accord bu baax ndax dañ maa fekk ca combat ba. dañ ma caa fekk ndax. liggéey bu ma ca doon liggéey buñ ma ca doon liggéey moo tax ONUDC gis sama liggéey ci mbirum gune yi ñu ñëw décider loolu ma di ci féliciter président de la république ndax lu baax la ndax tey boo dee xool Mouhamed man gis naa ne daara yi dëgg seeni doom waruñu di yalwaan daara yu mag yi ña nga Tiwaawan ña nga Tuubaa ña nga Cees ña nga Kaolack ña nga ca taal ya kon ñooñu seeni doom seeni xale doo leen sax gis ci mbedd mi ña nga kokki jàng alxuraan rek lan xam kon ñi nga xamante ni nii ñooy nekk di ñu leen gis ci mbedd mi leneen lañu ba mu des si taalibe kon man li ma ci naqare rek mooy daa mel ni amul suivi. ñu ngi ñëwaat. ndax man damay romb xale di leen gis ci mbedd mi. sunu problème Afrique rek mooy suivi kon initiative bu baax la mais nanu fexe mu am suivi. d'accord laaj yi mujjee rek parce que sa waa ji nee na moom temps bi jeex na. carrière musicale beeg ak it maanaam nag sa chef d'entreprise yi mbaa du xaw a doy waar daal doo nekk fenn ñu ne la ñëwal ndax rajo bi lii wala. waaw yombul nag xam nga lii sama yaay naan bu ñaan yokkoo rek sonal borom mais sant yàlla la ndax ambition yu bëri na perspective yu bëri na waaye nag am naa staff bi ci war ndax wax dëgg yàlla rajo bi groupe de presse Go Média ñi nga xam ne ñoo fi nekk wax dëgg yàlla ñi ngi def seen liggéey ndax man damay tukki dem def sama carrière wala mu def sama métier journal yi boo ko déglu les journaux parlés yi nga xam ne ñu ngi koy def rédacteur en chef beeg équipe am c'est d'excellentes personnes professionnelles ñu ngi liggéey seen liggéey bu baax am naa daal équipe bi nga xamante ni nii moo ci war ñuy liggéey même bu fekkee ñu ngi recruter waat pour gën a yokk xam-xam yi gën a yokk doole yi gën a yokk staff bi ndax ambition yi moo bëri mais c'est vrai que du yomb ndax challenge yi bëri na ambition yi bëri na mais man xam nga musique moom ci sama xol la nekk te loolu defe naa musique moo ubbi buntu yi kon lu mën a am du ma mës a bàyyi musique. d'accord xaaral ma laaj la benn laaju animateur donc prochain album bi kañ la. waaw prochain album fii ak décembre nag incha allah ñi ngi ciy liggéey Mouhamed ñi ngi ciy liggéey d'ailleurs léeg-léeg Matar sama manager day mettre pression baax nañ ma mais kaay way bal rajo bi nga ñëw way bopp ma ne ko maa ngi ñëw way manager donc album bi incha allah fin d'année dinañu génne benn live rek pour public bi et puis reprendre date yi tournée yi ci sama mission aussi en tant que ambassadeur bonne volonté ONUDC am na yu bëri yoo xamante ne nii maa ngi koy pare pour di ci liggéey maa ngi daal ñaan yàlla mu may mu wër Mouhamed
may ma fekke ak tal may ko Sénégal gépp pour rek ambition yi nga xam ne am naa ko pour sama réew ndax man dama am cofeel Sénégal yi nga xam ne am naa ko pour Afrique parce que man africaine la pour man au-delà de Sénégal parce que yu bëri maa ngi koy def yooyu yëpp yàlla may ñu kattan ak wér ak it moyens yi parce qu'il faut nga am moyen ndax boo amul moyen dafay metti torop yooyu yëpp daal mët pour ñu mën cee génn. Coumba Gawlo ak yaay ji day sénégalais yi duñ gis yaay ak doom mais mag ak rek ngeen xaw a kii ka waaw loolu dëgg la nag ndeysaan complicité sama yaay moom suy wax sax ndeysaan day jooy ba sànq rek ndax jamono yi nekku fi dafa nekk bitim réew woo ma doon am lu ma wax ma ne ko waaw rek le nañ ko muy jooy moom day ñaan baron xañam di wadd kon moo tax ma gëm ne Mouhamed du ma mës a am lu may tiit ndax xam nga bu la sa yaay ñaanalee sa waajur ñaanal kon da ngay sant te loolu moo am solo may ñaax ndaw yi ñu fexe am seen ñaanu waajur gis nga parce que boo amee sa ñaanu waajur après nga am fit nga am jom nga liggéey nga des Sénégal xale yi dañu war a xam ne ñoom ñoo war a liggéey Sénégal étudiants yi xam ne ñoom ñoo war a liggéey Sénégal ñoom ñoo war a defar Sénégal parce que bu nguur gi liggéeyee ak bu liggéeyul ñoom seen rôle la mais bu fekkee da ngaa kontaanul kon yow da ngay dem nga jàng nga fexe am xam-xam nga takk sa ndigg nga fexe defar pour réew mi mën a changer. Coumba Gawlo maa ngi lay gërëm di la sant. waaw man maa leen di gërëm di leen sant di la gërëm à nouveau ci invitation bi di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne yëpp vraiment ñoo ñu doon seetaan Mouhamed bu fekkente ni it wax ji vraiment am na lenn loo xam ne jaarul yoon di jéggalu rek ndax xëy na passion la mais defe naa ni li ñu tax a jug ñun ñëpp rek mooy pour mu baax. pour Sénégal baax pour Sénégal am ndam di gërëm it sama càmmiñ Bougane Gueye Dany du ma jug ci di ko gërëm ndax xam nga boo ubbee groupe de presse fekk keneen koo xam ne moom daa amoon groupe de presse mu di la jaaraleel ay publicité ci sa groupe ci ab télém kooku daa gëm yàlla te loolu moo wane ni defu la concurrent da daa def jigéen di la jàppale kon maa ngi koy gërëm bu baax di encourager équipe Go Média di leen encourager yéen it bu baax seen liggéey te moom it taxaw na bu baax wax dëgg yàlla ci taxawuñu ci liggéey bi ñun tam ñu ngi gërëm bu baax a baax Matar Seck mi nga xam ne nag moo réalisé tey émission seen jotaay bile nga xam ne mooy sa càmmiñ di sa manager mu nekkoon seen émission seen jotaay tey nag doon ko seq Coumba Gawlo Seck mi nga xam ne mooy président directeur général Marie Christelle Azalin communication bi dina la mere moom liggéey ak moom dafa métti daa métti ñàkk la moo tax ñàkk la à la culotte la lay def waaw xam nga ñàkk moom ñàkk la di ko sant jeex na mu nekkoon seen émission seen jotaay tey nag doon ko seq ak Coumba Gawlo Seck mi nga xam ne mooy président directeur général bu Gawlo Office Média di leen jox kon dig daje ci beneen numéro incha allah